asalaamaaleykum mbokk internet yi ñu seetaan tey nag ñu ngi toogal kilifa gu mag kilifa boo xam ne ñëpp ràññee nañ ko ci fi nga xamante ne moom mooy Walfadjri ak plateforme yëpp muy def liggéey bu am solo Oustaz nuyu nañ la ñu bàyyi la nga nuyoon mbokk internet yi ñu seetaan. alhamdulilah rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayidina wa nabiyina wa mawlana muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima xanaa rek Seydina Omar ñu nuyu la nuyu soppe yi am di jàmm yi xarit yi mbokk internet yi nga xam ni tabaarakallah ñu ngi ñuy seetaan yëpp bawuñu kenn ñu ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm Seydina Omar. Oustaz tey nag dañu ñëw ak question yu am solo yoo xamante ne vraiment dañuy bëgg di toog ak yow di waxtaan ak yow parce que sa xam-xam am na solo loolu te dina dimbali ñu bëri ci réseau yi. Oustaz ginnaaw bu ñu la nuyoo dañ lay poser benn question bu ndaw. lu tax nit ñi soxorante seen biir. Oustaz yi ku nekk yéenewul sa morom jàmm lan moo waral phénomène boobu actuellement. jërëjëf Seydina Omar tabaarakallah dama jàpp rek ni question bu am solo la nag ndax question la boo xam ni daa nekk ci réew mi waaye nekk ci penc mi Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy sunu référence moom la ñuy roy dañ ko roy nag ci lépp ci jikkoom ci jëfam ci ay waxam moom Seydina Muhammad ndax laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana xam nga Seydina Omar yàlla uswatun xasana la wax vous avez dans le messager d'Allah un excellent modèle à suivre un excellent modèle xoolal yàlla wax un excellent modèle mooy koo xam ni yàlla da koo bind mu exceptionnel doon modèle boo xam ni ñëpp dañ ko war a roy yonent bi nag képp ku koy roy Omar waroo soxor waroo iñaan waroo bon parce que yonent bi yooyu nekkul ci moom ku koy roy rek soxor waru la iñaan waru la bon waru la ku koy roy rek yii sa xol dafa war a sell ndax moom opéré nañ ko 3 fois dindi mbooleem luy soxor luy iñaan luy bon loo xam ni luy kibri te mooy rëy nekkul ci yonent bi ñu ne nag al ulama warasatul anbiyaa yi waaye ñan est-ce que oustaazu Sénégal yi yee tax ñuy wax al ulama warasatul anbiyaa yi est-ce que sëriñu Sénégal yi yee tax ñuy wax al ulama warasatul anbiyaa yi Omar loolu question la bu ñu nee boroom xam-xam yi ñoo fi uutu yonent yi man pour man loolu jikko la ndax dañu laaj Aïcha yonent bi lan mooy jikkoom mu ne jikkoom mooy alquranul karim mais pourquoi oustaz yi pourquoi du ñu bëggante Omar. mu mel ni dafa bëri loolu polémique bi à chaque fois yaa ngi gis oustaz yeeg imam yeeg ba ci kër kilifa diine yi soxorante bi daf ci am. mais Omar soxorante boobu dafa am fépp te loolu nga wax mooy dëgg oustaz yi balaa ñoo kontaan man li ma gën a doy waar mooy. yow balaa ngaa kontaan sa mbokkum oustaz juum man loolu moo ma jaaxal. yow balaa ngaa bég balaa ngaa kontaan sa mbokku oustaz moo juum nga dem di ko tontoo di ca internet ba Omar c'est pas sérieux sa mbokku oustaz juum na yow sa xalaat len la mooy naa dem def vidéo wala naa dem def benn message wala live merci daa di wane ni oustaz diw xamul dara am ci ñoo xam ni nag dara ñoru leen lu dul nañu dégg benn erreur bu am ñu jël erreur boobu wili pande erreur bi après naan ci diine lañ koy teg ñun ci charia bi la ñuy dox charia bi da nga am moom charia bi yow moomoo charia bi dañ ñu la dundal charia bi sa baay moomul charia bi sa maam moomu ko sa papa moomu ko sa ndijaay moomu ko sa umpaañ kenn ci ñoom moomul charia bi Omar na leer amul benn aaya bu wàcc njaga ñaaw gi jomaay dëkk benn aaya wàccu fa ay tuubeen lañu ci lislaam Sénégal nañu xam ne ay tuubeen lañu koo fi lim 10 maamam doo jot mukk fukki maam laa wax yoo xam ne dañ naan diw déedéet mënta ne bu ñu demee ci 1500 rek dañuy gis ni diine amul donte la sax dañ naan la 1100 et quelque la l'islam bi dugg donte la dañ lay wax loolu dama ni nañu dellu soit sur terre xam ni ñun duñu yonent bi exceptionnel la duñu Seydina Muhammad kenn la ngëneel amu fi inna akramakum indallahi atqaakum kenn gënul kenn
gars yi ñooy formé rek créer ay wax sóob ba gëmloo ni la sa maam du dara sa papa du dara gëmloo la ñoom seen maam mooy dara seen papa mooy dara nga doon seer yow topp loolu gëm philosophie boobu c'est faux amul Omar c'est faux amul gars yi loolu ñuy incarné ku ci nekk yaa ngi woon ni sama maam a gën sama maam a ko yor sama papa gën c'est faux waxu yàlla moo wër inna akramakum indallaahi atqaakum ku la gën a ragal yàlla moo la gën lii laa gëm de Omar léegi loolu ustaas yi di def du diine ak ku ko mën a def nag du ustaas yëpp de c'est normal am na ustaas yoo xam ne doo leen dégg ci internet doo leen dégg ci coow doo leen dégg ci wax lan moo dox digganteeg man Souleymane ma def erreur man sa rak la wala man sa mag la wala man sa maas la ah man de dégg naa ustaas Souleymane Diaw wax njuumte bu rëy mais kii téléphone lu tudd Omar kaadal muallimu an yakuna rasula xaw tuuti borom xam-xam doon ab yenent jëlal sama téléphone nga woo ma allo rak ñu ngi lay ziar dégg nañu benn fatwa boo def wala dégg nañu benn waxtaan boo def wala dégg nañ waaye dañuy dégg ni ci biir waxtaan ba kat bu doon suñu sago ñu waxtaan ci xoolal nga conseiller ko dolliwaat ko xam-xam tegaat ko ci raay bi Omar kooku su dellu si waatee ni maa ngi sant sama mbokku daara diw fan yii passé de am na lu ma waxoon waaye mbokk mu baax sëñ ku baax gàgganti na ma dimbali na ma tegaat na ma ci yoon bi aaya ba di ni ma ko waxee xadis ba di ni ma ko waxee mais balaa maa kontaan damaa wuti fii coow li Omar wuti fii la wut ku la xam dong la nit ku juum da ngay dem woo ko téléphone ni ko kaa ñu waxtaan rawatina mbiru diine mais nit du juum nga téye ko jàpp ko ci télé yi jàpp ko ci internet bi di ko wili pande loolu laan la di ju koy sang. mu mel ni nag problème yu bëri léegi ci internet bi lañ koy réglé. lañ koy réglé nit wax dara ki lay génn def live fam di ko fa tontu mu mel ni léegi sutura amatul daal. jeex na Omar lépp ci penc mi lañ koy wax. penc mi rek toroxalante weerante yonent bi nee na man satara musliman la yonent bi wax te gis nga Omar. bari na Sénégal ku yëkkati kàddu gu ñaaw di ko wax boo ko toppee moo gën a yées ci lu yàlla bind Omar bari na kuy xaste ci réew mi laa la wax kuy jàpp nit di la xas di la waas di te wallahi lazim ne nit ñi def attention Omar ne nit ñi def attention boo wéetee sa papa ak sa yaay li ñu lay wax ak sa maam ak sa bàjjan bu ñu la ko waxee ba pare boo génnee da ngay foog ni yaa gën ci àdduna bi demeewul noonu Omar yëf yi demeewul noonu de kenn du xas boppam nit bu toogee njabootam lu yëkkati njabootam rek lay wax boo gëmee loolu nag ba génn ci mbedd mi jàpp ni li nga wax mooy dëgg ci lañ lay waxee nag kan mooy sa baay kan mooy sa maam kan mooy sa yaay loo xam ne mënoon ngaa dund ba dee doo ko xam lu ko war a Omar yonent bi nee na iza aradta an tazkura ghuyuba ghayrik fazkur ghuyuba nafsika balaa ngay yàq deru nit ñi laajteel mën a kan xoolal say ayib yow yi nga def Omar nit mënta xas moroomu nitam bari na koo xam ni yàlla nattu rek ay yëfam siiw li ñu topp ko naan aka bon waaye yow mi naan ay yëfam siiw yaa ko gën a yées ndax bari na lu la yàlla nëbbal te xam nga ko bari na lu la yàlla nëbbal te soo wéetee yow ak sa borom xam ni kii liñ koy coowee def nga lu ko gën a yées te kenn seewalewul ko noonu jullit day am makaarimal axlaaq day am jikko ju baax day am jikko ju sell day am jikko ju rafet Seydina Omar waaw. Oustaz kontaan nañ ci kàddu yëpp parce que mënuñu toog ak yow. en tant que kilifa diine. nekk modérateur te mënuñu la laaj ci question yi parce que gis nañ ne dafa fréquent trop ci réseau yi. ginnaaw bu ñu jógee ci loolu nag dañuy dem fi nga xamante ne moom mooy tabaski bi. ñëw na ay quelques jours rek a si des. te mu am question yu bëri yoo xam ne dañu ko yóbbante ci yow pour ñu laaj la ko. Oustaz dañuy faral di wax ne jouru tabaski kenn du sëy ak sa soxna. mu mel ni léegi sax mbirum sëy bi dañ ko jàppal ay jour ak yooyu loolu naka nga ñu si mën a wax ak lan lañ ci mën a jàngal. xam nga Seydina Omar Sénégal du dem Sénégal du dem Omar Sénégal du dem Sénégal dañoo neex dëkk bu neex la xam nga Sénégal bu ñu demee yow sa diggante ak sa jabar sa diggante yow ak sa jabar ay nit toog fa mu leen neexee toog fa mu leen neexee rek ñoom teg seen ataaya teg seen warga ak seen suukar teg seen bisaab seen njar mu neex toog naan dañ lay régleel yow altine nga war a sëy talaata àllarba alxamis Omar dafee ko fu mu la neexee
gis nga gaay da nga yëpp nit ñi kase sëyal nu mu la xoola noo ko bëggee dafee ko noonu. ba ci jouru tabaski. Omar waxuma la jour àndal ak jouru tabaski bi anticiper ko jëm ak moom tabaxarit. mais kon lu tax ñu gëmloo nit ñi que ni jouru tabaski waroo sëy ndax. deret c'est des wala doom jooju am day nekk doom ju tàng. agresseur ndax lan bis bi dañ ciy rey xar yi ñu ciy rey moo loolu la gaa yi teg ndax rey yi ñu ciy rek loolu c'est faux amul. defal ak sa soxna nu mu la neexee noo ko sentiree noo ko bëggee ak moom te bisu tabaski bi sax la dàqee nag Omar xamoo ci loolu bisu tabaski boobu nga may wax Omar ci la dàqee ci lay gën a neex ci lay gën a dagal te ci lay ëpp tuyaaba. kon loolu araamul te amul fenn fu ñu ko wax. Omar kan moo la mën a indil lu araam fan loolu fu mu araamee ku la ko mën a indil yàlla xëy suba jox la ni la boo xëyee tey la tabaski. maa amila ibnu aadama amalan ahabu ilallah min iraqati dammi amul benn jëf bu ci nit di jëf ci bisu tabaski lu gën la yàlla wax lu gën tuur deret kon bis boobu li ci gënal yàlla mooy nga tuur deret ndax lan yàlla la luhumuha wala dima'uha walakin yunaaluha at-taqwa minkum yàlla nee na bisu tabaski ragal yàlla ji laay testé moom laay examiner ci yéen ragal yàlla ji moom lay testé moom yow mu baraka la aydul mubaarakun la ñu wax feet boo xamante ni dafa barkel moom bisu tabaski yaa ngi dégg nga xëy suba rey xar def côtelette Omar def côtelette ñu daggal la foie bi jox la jël affaire bu zone boobu nu mu tuddati mu tàdd bi jox la cap yëpp dajaloo Omar mu riis loolu neex loolu nga càpp ci lekk première partie bi ndékki li côtelette yi yëf yi dox nga dem ba 3 heures 4 heures Omar ñu jox la añ bi ñëw ñu organiser ko nga lekk mu gën a neexati nga tëdd guddi ñu defal la bu simple Omar daal lay am nun la jox nga tëddaaleeg moom couchant Omar guddi googu sa xel sa yaram du yëngatu ñoom ñëpp ñuy wax loolu naan du tuur deret bi nañ ñëw wuyu yàlla ci li yàlla wax yàlla moo wax ni nisaa'ukum harsun lakum la yàlla wax fa'atu harsakum anna shi'tum wa qaddimu li anfusikum vos femmes sont pour vous des champs de labour allez labourer vos femmes comme vous voulez dañ dem tontu ji aaya boobu ñu gëmul loolu yow neel du ma sëy bis tabaski yow kenn merewu la sa soxna la lewal na la ban li tax ñuy bëgg a jël nit di ko indi ci bis boo xam ne dañ koy daganal di ko amoo droit sëy ci diine ji mettiwul Omar l'islam bi mettiwul dara nekku ci xam nga lu ñu xamul sopp nañu dañ ko war a xam fardun wa nadbun wa kërhun lu ñu war a xam la dafa am loo xam dañ ni la sopp nañu bis yi ma lay bëgg a wax nga sëy ci dañ koo sopp bëgg nañ ko ci moo gën guddi altine dimanche yu guddi gu ko gën a baax amul xam nga lu ko waral barke bis bi dama laaj ban guddi aljuma xam nga lu ko waral barke bis bi dama laaj ban bëccëg gi sax day dox bëccëgu àllarba yii nii bis la yoo xam ne neewuñu la dañ ko cee sopp teewul talaata day dox ndax sa yaram moo ko yàlla la bindu Omar yaa moom sa yaram moomoo sa yaram yëf yi buy yëngatu doo ko yëg du la tàggu booy am envie l'appétit vient en mangeant Omar l'appétit vient en mangeant bu ñëwee 10 heures ci suba nag ci bisu tabaski bi ginnaaw bi nga julli jee ba ñëw mais l'appétit vient en mangeant Omar gis nga l'islam bi mettiwul yàlla moo ni seen jigéen ñi seen tool lañ dem leen ci nu mu leen neexee la yàlla wax comme ni ngeen ko bëggee mais wax ji wéerul parce que kaay ma xam ne wax ji ki ñu ciy taqal sax mooy Seydina Ali ci xaale Cheikhu yaa ngi dégg Seydina Ali moo tax bëgguma caa sax débat côté boobu
yaa ngi dégg mais da nga li ñu waroon a poser question ndax dafa xaraama sëyee te nit ñi di wax ni bis boobu baaxul maanaam dem nañ ba xaraamal ko ni bis tabaski kenn du ci sëy ak sa soxna c'est faux dem leen def ba mu baax bisu tabaski bisu barke la lu ngeen ci def dañ leen koy bindil tuyaaba bu leen ko kenn tere ku ko ci sentir def ko ci ku ko ci sentir def ko ci araamul encore une fois Omar ma répété waat ko ku ko ci bëgg sentir ko defee ko ni mu la neexee araamul gars yi ñu jël rek di mettil jël affaire di ko yóbbu ci benn dimension di ko ngandal mais ngandul amul benn bis boo xam ni dañ naan la bis bi dafa araama sëy amul ci wàllu jaamu yàlla nag boo demee màkka añ laa teyal defal ndànk nag loolu leneen la jigéen kat dafa gis règle am loolu leneen la jigéen kat am na deretu wasin loolu leneen la même boo gisee règle sax diggante ëmb bi jimbax bi la ñu wax ak óom bi ma ciy dimbali waale jigéen ñi nañ moytu balaa ñu am bàkkaar Omar faxtazilu nisaa fil mahidi wala taxarrabuhunna hatta yataharna alxuraan lépp la leeral boo doonee seer nag gaa yi jël la ci internet bi dañ lay sànk rek même période bi ngay am règle laa la wax bi ngay am règle période bi ngay am règle neewuñu la sa jëkkër du sëy ak yow attention sëy bi moo araam mais diggante jimbax bi jëm kaw dara nekku ca loo ca bëgg def ko ca man Souleymane maa la ko wax Omar est-ce que dégg nga li ma wax diggante ceinture ndaw si fii jàpp oom bi kanamam ginnaawam diggante boobu lañ ni la bu ko jegee mais lu ko tàmbalee fii jëm kaw Omar nii ci sa soxna def ca lala ca neex amoo ci bàkkaar man maa la ko wax amul kenn ku mën a dindi waaw ndax benn kër mën nañu rey benn xar ak est-ce que xaru tabaski mën nañ ko cotiser bu ay frère ngeen maanaam bokk benn kër est-ce que mën ngeen cotiser pour jënd benn xaru tabaski wala ndax benn kër famille mën nañu rey benn xaru tabaski foofu la yem da nga posé question bu am solo ndax benn kër mën nañoo cotiser rey benn xar beneen bi nga ni ndax benn kër mën nañu rey benn xaru tabaski kese benn kër bu fekkee ña fa nekk ñëpp kenn ci am doole yi jënd xar na jënd benn xar mu rey ko yéene ñëpp yaa ngi may dégg Omar dégg nga li ma wax benn kër bu fekkee ni kenn na fa am doole yi jënd xaru tabaski moom na rey daal di yéene ñépp ci reyam googu yóbbaale gaa yi ñi ci des géew beneen bi charia nag li mu àndul mooy nañu cotiser jënd xarum tabaski àndu ci xarum tabaski kenn du ko cotiser Omar ba lii leen na sa nopp xarum tabaski kenn du ko cotiser danga koy mën def ko mënoo ko wàcc na la Omar ba leer na dafa naa leer nañ xarum tabaski danga koy mën def ko mënoo ko wàcc na la waaye kenn du cotiser xarum tabaski yéen kenn du ko cotiser Omar benn kër su fa kenn rek amee doole jënd benn xar na rey xar mi rendi yéeni ci mbooleem ku yeewoo ci kër gi gars yi ñu bëgg polémique rek mais lii nii Omar mooy charia ci tënkal la lii mooy charia. mais mën ngeen bokk benn kër ngeen nekk ay bangara ku nekk yor soxna kii mën a jënd xar mais kii xëy na boosam ma ngi ko ku mën a jënd xar. waaw kooku naka lay taxawee. très bien ñetti nit dañoo ne ci kër gi ñoo bokk ndey ak baay mais Omar mun ñoo jënd xar xam nga lu tax ku ci ne 50 000 nga yor 50 000 mënoo ci jënd xar fi Sénégal toll ci xar foofu rek laa la mën a jox exemple wala man sax naa ne ku ne 25 000 ndax Sénégalais yi moom dañoo metti da nga naan da ngay gis léegi ku ne la 50 000 mën nga ci am xar naa ne 25 000 rek ma ñett lañ kër gi amul mag
ñaari rakk yi nga xam ne amuñu ñoom nañu yëkkati ku ci nekk sa 25 000 may ko sa mag. merci beaucoup yaa ngi may dégg may grand frère am maa la may grand frère am maa la may kii yëkkati 50 000 jox ko kii yëkkati 50 000 jox ko moom mu yëkkati 50 000 amul 150 000 kër gi benn xar du fi daanu mu yéene ci ñëpp loola dara nekku ci mais nañu cotiser ma teg ñu damaa teg yow nga naan damaa teg kenn damaa teg loolu la l'islam di bañ. merci beaucoup mooy damaa teg nga jàpp ni sa teg googoo tax xar mi am or que ni bi nga mënul rek la la lislaam teel a libéré ndax sunnatun la waaye waajib la dañoo mën a xam sunnatun la boo xam ne waajib la comme sunna boo xam ne waajib la nag Omar yaakaar naa ni jarul coow jarul détail jarul histoire yi bari yi nga xam ne nit ñaa ngi ko ci wax. ok ci question boobu rek laay rebondir parce que mënuñu jógee foofu te amuñu benn point bu ñu laal. muy polémique bi nga xamante ne am na ci diggante Oustaz Alioune Sall ak Oustaz Lamine Sall parce que Oustaz Alioune Sall dafa ne. kër bu nekk mën nañu rey benn xar keneen ki ne nit ku nekk day rey benn xar. comprendre ma Omar parce que lii moom sérieusement bu dëgg rek day dëgg yaa ma ko wax maanaam nga ni. maanaam dafa am benn polémique bu am bu nekk benn coow boo xam ne. polémique dafa am waaw waaw diggante Oustaz Alioune Sall ak Oustaz Lamine Sall. waaw benn polémique bi am. Oustaz Alioune Sall dafa ne kër bu nekk mën nañu rey benn xar. Oustaz Lamine Sall ne nit ku nekk day jënd xar rey. jërëjëf ah li may njëkkee rek foofu da nga tudd ñaari boroom xam-xam Omar tey nit Omar ak nu mu mën a mel soo ko mësee dégg mu wax benn aaye toj ko mu leer rek walla benn xadis toj ko mu leer rek jàppee ko boroom xam-xam ñoom ñaari ñépp nag dañuy servir Sénégal di sunu ay mag walla sunu ay papa walla sunu ay tonton yaa ngi dégg bu baax a baax Omar man yi gars yi di def du ma ko def xam nga mooy lan yàq der ak sànni xeer ak détails yooyu nga xam ni day wàccee doomu aadama man doxuma ci loolu maanaam xas sama moromu saas man du ma ko def man Omar ku ma dégg nga juum te ma xawlaate ne ca loola dama lay woo wax la ca la ma ca xam mais yi gars yi def toog di wili pande man du ma ko def. mais polémique boobu dafa jaxase xelu Sénégalais yi. waaw parce que dañuy laam-laamee si ñoom ñaar kan moo ci wax dëgg. kan moo nekk ci dëgg. Oustaz Alioune loo wax Sall. Oustaz Lamine loo wax Sall. kon ñoom ñaar ay doomu bàyyi lañ yàlla leen yàlla defal jàmm yàlla guddal seen fan ku ci ne boroom xam-xam nga xam-xam ba ngay waxee sénégalais yi ku ci nekk am nga say soppe ñu ngi lay déglu yàlla leen yàlla defal jàmm xam nga lu may def damay jël ñoom ñaar ñëpp teg nii ñaan leen gudd fan ndax ay boroom xam-xam lañu man ma wax man sama gis-gis man ci question bi sama gis-gis ci question bi laay wax man nga xam ne man rek la concerné gis nga lislaam mettiwul yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ñu jàngal tabaski xale jigéen ñi de Omar dafa war lees ñoom de daa war góor war jigéen ju ko mënte attan ko kër gu ne bu fekkente ne ñay yeewoo ca kër ga amuñu kenn am kenn na fa rey yéene ña ca des ñëpp xadis la yonent rey yéene ñëpp waaye kër gu ne bu fa 30 personnes nekkee 30 personnes yëpp ku ne mën a reyal sa bopp xaru tabaski waajib la ci yow da nga ko war a def Omar mbaa dégg nga li ma wax. benn kër bu fa 5 personnes ne ci kër ku ci nekk mën nga sunna la mu akkat la ci yow demal jëndi xar nga reeni lii mooy sharia de waxuma bakkan waxuma détail tam li ma jàng man laa lay nettali nii te Seydina Muhammad wax ko minhajul muslim bii rek ku fa dem fekk ko fa minhajul muslim ku fa dem fekk ko fa rek ni ko yonent bi saa sallam jàngalee moom ñaari xar la am rey benn bi ci des mu yéene ko xeetam wépp kon ku amul rek ku amul Seydina Muhammad yóbbaale na la géew xadis boobu ñépp a ko jàng saxeex nekkul lu ñuy laam-laame kon benn kër bu fa déglul wax ji benn kër bu dee kenn rek a fa am te mën ko kooku na rey yéene ko waa kër gi yépp mbaa dégg nga ma
day am tabaski waa kër ga am tabaski waaye tabaski ku ko mënal sa bopp la képp kenn koo xam ne mënal nga yow sa bopp am nga ko mën nga ko moo xam góor la moo xam jigéen la moo xam jëkkër la moo xam jabar la jigéen ñi nañu bàyyi xel dañoo war a rendi nañu bàyyi xel ni dañoo war a rendi nekkul ni sa borom kër rek moo lay jëndal jigéen tamit mën nga jënd xar. boo ko mënee da ngaa war a rendi da ngaa war a jënd sa xar léegi bu ko sa jëkkër mënul yow war nga ko mën a. mais sa jëkkër su mënul am na ñoo xam seen jëkkër mënul ñoom ñoo mën am na ñoo xam ne ay at a ngi ñooy rey seen ñooy rendi seen bopp seen kër xar parce que xamoo wallahi al azim jigéen ñaa ngi may déglu bu dee ñu ngi seetaan nañu dem jëndi ji xaru tabaski dalee na warti ñu ko mën waaw Sénégal day bëgg a toj kenn waxu leen loolu dalee na war ñoom naka jekk dalee na war te loolooy personnalité góor man damay jënd di jënd su ma amul nag amuma kenn du ma forcé ci lu ma yàlla oyofalal benn jigéen du ma forcé ci xoola tabaski na ñëw ma togg fonde sama dund laa lay wax man kenn du ma manipuler ci l'islam déedéet Omar du ma ko nangu yàlla oyofal ma ba ma oyof toll may nangu benn yaa Seyda Zeynab Fall jóge fële naan daf may diisal du ma ko def loolu du l'islam nañ ko bàyyi xel tabaski dafa war ku mu mën a doon te nga mën ko tabaski dalaa war amul werante célibataire bi yaa ngi may déglu yaa gën a xam liñ la wax ci jaamu yàlla gi nga bokk demal jënd xar te bàyyi tappale xam lu gën a gaar célibataire yu bari seen gel yi la ñuy dem jàppal dem jëndal seen yaay gel yi xar fu ñu teg loolu da nga ciy gis ku jëndal na ma yàlla baal noonu lañ ko tuddee amu fi neneen nuñ koy waxee da nga fiy gis ku dem jëndal gelam xar bàyyi yaayam bi ko jur wala nga gis ku dem jëndi soble joxe ci kër xale bu jigéen seen kër du fa joxe soble am ñoo xam ne jom moom dañ koo amut dañoo bëgg du jënd xaru tabaski grand bi mi ngi fi moo ma yóbbaale grand bi mi ngi fi moo ma yóbbaale ba kan sa waay li ngay def xam nga ko bàyyil grand bi mi ngi fi bàyyil grand bi moo ma yóbbaale. kon daal célibataire bu nekk ci kër dem ko am na droit jënd xar. mais célibataire yàlla xamul célibataire yow yaa ko xam ak man suñu borom xamul célibataire jaam la xam wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li ya'budun waaye dem ba am 30 ans 35 ans 40 ans lànk ni Omar doo jënd xar te nga mën ko non ki mënul na bàyyi xel ni waxuma ak moom ki mënul sama yoon ci moom xam na digganteem ak boroomam mais ki mën ngay ñaata am na ñoo xam ne bañ nekkee célibataire lañ commencé jënd xar tabaski di ko jëndal seen yaay di ko jëndal seen i mag di ko jëndal seen i papa Omar am na ko xam ne c'est des détails gars yi ñoo koy créer ci li nga ma laaj nag ci polémique boobu li ma la ci wax defe naa leer na li ma la ci wax guddul ku tabaski bopp bu nekk la war boo ko mënee. ci loolu la ñuy remonter parce que wax nga benn wax yu am solo. même célibataire bi mën na jëndal yaay wala papa xar. ci loolu dañuy gis souvent. nga nekk célibataire di jëndal sa yaay xar nga dem ba am jabar da ngay obligé jëndal sa yaay xar jëndal sa jabar xar est-ce que loolu di nga am tabaski wala tabaski wala. gis nga ñu bari duñu am tabaski Sénégal góor ñu bari amuñu tabaski de Sénégal gi góor ñu bari amuñu tabaski ñuy bari seeni jabar la ñuy tabaskil mais ñoom ba tey amaguñ tabaski boo amee ñaari jabar nga jëndal ku nekk xar tabaski Omar ana sa xar yow. obligation la yow boo leen jëndalee ku nekk xaru tabaski yow war a jëndal sa. mais pourquoi pas dadul charte ci yow ngay jëndal say jabar ay tabaski na leer du charte du diine du lu kenn xam jëndal naa sama jabar xaru tabaski du diine. jëndal sama yaay tabaski du diine déedéet man damay jënd sama xaru tabaski amuma ma ne yaay am lii de may naa la ko sa yaay jëndal boppam xaru tabaski boppam
donte la doom jee ko defaral yaayam ba dégg nga Omar parce que lu war la ci yow nit ñi xamuñu luy farata xamuñu luy sunna xamuñu lu ñu sopp dégguñu wax da nga koy topp dégg nga wax ji l'islam nee na neewu la damal jëndalil sa yaay xaru tabaski déedéet l'islam dana la yow da ngaa war a jënd xaru tabaski sa yaay dafa war a jënd xaru tabaski sa yaay amul nga jël ci sa xaalis dem jënd xar mu rafet indil sa yaay xam nga loolu geste bu rafet la nga jël xaalis bi mën nga ko jox sa yaay mais yow nga dem doxalil ko jëndal ko yaay am xar mii maa la ko may xar mii sa xaru tabaskee mais nekkul ni obligation la da ngaa war a yow la ñu naan yow demal jëndalil sa yaay xaru tabaski ba dégg nga wax bi day sunna ci moom léegi balaa nga koy defal sa yaay ana sa sunna yow bi nga gàllu te ngay majeur ndax def nga ko kon avant nga naan damay jëndali mère bi charia nee na yow da ngaa war a rey xaru tabaski gis nga maa ngi dimbali ki naan kii li muy bëgg a wax nii lan la sa yaay nag yow mën ngaa jël jox ko ni ko yaay xaalis bi de maa la ko may mun la naam nga ne ko maa ngi dem jëndali la ci xaru tabaski kon jëndal nga sa yaay xaru tabaski na xam ni moom sunna bu war ci moom la yow boo ko jëndul sax dafa waroon sa yaay ba dégg ngeen wax bi moom tam yow mi ko koy jëndali da gis koo xamante ni moom day jëndal yaay xaru tabaski rek yaayam rek lay jëndal waa ana moom ana xaru tabaski mu mel ni jaamu ji farata bi sunna bi ci yaayam la ne kooku rek laay corriger kooku laay delloo si waat tuuti dégg nga wax bi wala nga jënd xar nag daal di koy yéene nag yaay jeeg famille beeg njaboot gi yëpp parce que kër gi kenn amul xam nga kaay moo tax man la ne nit ñi xam ni day sunna ba pare ci yow balaa ngay dimbali nit day fekk yow nga am dara daf ma waroon man yaa ngi dégg sama xar moomu ma jënd nag ma yéene ci sama yaay yéene ci wàlla njaboot gi yëpp sama yaay dina xam ni xar maa ko jëndal sama yaay moom dina ko xam est-ce que dégg nga wax bi sama yaay dina xam ni xar mi ma jënd maa ko jënd mais sunna la bu làngu sama kaw ba pare man defaguma sunna bi sama kaw ba pare bëgg koo defal keneen ne ni lii solution mooy ne boo amee benn xaru tabaski ci kër mooy li nga laaj man naa rendi yéene waale ci sama yaay ak samay waa kër gi yëpp ñu xam ne ñun ñëpp ñoo bokk xarum tabaski mi parce que man mukallaf laa te damaa war a rendi xaru tabaski comme ñëpp def ko comme na ko yonent yàlla Ibrahim alayhi salaatu wasalaam defe woon jotee ko yonent yàlla Ismaïl man loolu dama ko war a xam da ngay gis ñoo xam day koo xam day jënd li ngay gis ñoo xam day jëndal boppam ba pare jëndal yaayam c'est bon parce que jëndal na boppam ba pare xam na ni lu war ci moom la jëndal na yaayam kon gis nga yaayam am na tourne bi làng na ci kawam jëndalaale na yaayam muy sunna bu làngu ci kaw yaayam mais merci beaucoup waa kay merci beaucoup il faut que ñu xam loolu ba pare moo tax da ngay dellu ci ki am benn xar ci kër gi ne yéene boppam yéene walla famille bi tàmbale ko ci yaayam ba ki gën a suuf ci kër gi ndax moom rek moo fa am moo mën su boobaa charia validé na loolu mbaa boobu leer na Omar waaw. waaw nga xam ne dañ leen di jàppale ay plus de 10 xar. parfois jox leen ay 5 dañuy dem sax ba ñoom dañ fay jaaree am jën. waaw est-ce que xar yooyu ragal na ñoom ñu garde ko di ko yar wala dañ ko war a séddale. jërëjëf Omar xam nga Sénégal li ñu yàlla wax bu ñu ko defoon dañuy noppalu. l'islam ni mu traité Omar l'islam ni mu traité ni ñu war a jàppalante ni ñu war a àndee. suñu ko toppee woon noonu problème yi ñu dal yëpp duñ dal mais ñun toppatoo wuñ ko doxee wuñ ko waa dëgg la imaam dañ lay jox xar Paate jox la xar Samba jox la xar Demba jox la xar beneen bi maa ngi waxaale imaam yi yéen ni ñu ci koñ yi na ngeen góorgóorlu jàppale seen imaam yi vérifier ndax am nañu xar wala amuñu xar jumaa du ne ci koñ ngeen xam ni imaam bi mooy imaamu jumaa imaamu ratib bi lijjanti wu leen sax ndax am na xar wala amul xar. jumaa ji nañuy préparer imaam xaram yéen waa quartier bi dem leen lijjanti ndax imaam am na xar wala amul xar ndax am na yére bu mu sol wala amul yére bu mu sol
ndax am na dàll wala amul dàll ndax am na mbaxane wala amul mbaxane ngeen jàppale ko seen imaam. sama benn sëriñ imaam Babacar Ndaw dafa tabaski ba tabaski ji pare mu sëlmal daal ne yéen ñëpp yeewi naa leen dem leen ngeen rendi seen xar ndax man awma xar. li ma lay wax am na 7 ans 8 ans ci ginnaaw Cees la amee li ma lay nettali dama laa wax ni la sama sëriñ jàngal na ma dama la wax ni la imaam Babacar Ndaw tegal ca ni la sax na ma naan la Daaru Salaam la dëkk ca Cees kon xam nga li may wax ñeme naa ko daa sëlmal ba pare ni leen nag yeewi naa leen ku mën a dem nga rey sa xar nga rey ndax man awma xar ñaari ci am benn bi njàngale mi ci nekk am na fu mu tàmbale waaye amul fu mu yam beneen bi deuxièmement jullit ñu war cee xam responsabilité bi imaam am kon loolu benn parenthèse la woon Omar léegi imaam yi ñu jox xar imaam jox nañ la xar déggoo li yàlla wax xaru tabaski ñu bari raxas nañ seen frigo yi xam nga loolu Omar actuellement ni may wax ak yow ñu bari defaraat nañ seen frigidaire yi defaraat ba mu rafet congélateur yi defar nañ xam nga lu ñu ci jublu denc fa xarma ñoom yaa Sayda Zeynab bi yëpp pare nañ pour denc fa xarma pooju xar yeeg tànk nijaay ak fàllaray bàjjan ak xam nga bopp umpaañ yooyu fan di du lislaam xar yëpp jeex nañ xar yi yëpp balaa ñuy rey xar mi tànk bu ne xam nañ fa mu jëm Omar ba kañ imaam yi def loolu yow xaru tabaski jox nañ la ko miskin yaa ngi taxaw faqiir yaa ngi taxaw waa doo yël xar yi nga jox leen ko looloo la war imaam looloo la war de. waaw waaw waay ndey sàbba waay ndey sàbba mu ngoog géttu xar koo xam ne yaa ngi ko amee ci jaamu yàlla nee nañ la imaam am imaam am mais dañ la wax yow am pour nga jàppale ñi ne sa ginnaaw mais noos gi bu bëggee yem ci yow rek doxul déggu alxuraan li mu wax fa kulu minha naa la wax yàpp yi niñ ko war a def fa kulu minha wat'imul qaaniha wal muxtara kazalika saxarnaha lakum laallakum tashkurun yàlla nag door a ñëw lan yanaalullah luhumuha wala dimaa'uha walakin yanaalu at taqwa minkum li mooy alquran yaa Sayda li mooy alquran yàlla nee na lekk leen ci xar mi jox leen ci faqiir yi jox leen ci miskiin yi est-ce que dégg nga ci aay bi fu yàlla tuddee frigo frigidaire wala congélateur. waaw loolu nag oustaz dañ ciy taxaw parce que Sénégal gis nañ à chaque fois tabaski dañuy denc xar bi di ci lekk ay 1 semaine 2 semaines di def ay affaire loolu tamit mel ni da nga ko bëgg a. jaaduwul joxo xanaa sa xar mi joxoo ci miskiin yi saraxe ci Omar jëlal xar mi nga saraxe ko 3 parties nga koy séddale benn bi lekkal benn bi joxal faqiir bi amul dara sarax jox ci miskiin yi ñi sant Guèye ak Seck ñoo ko tey lànk bañ a génnee xar mi seen kër yi mais xam nañ ni xaru tabaski ñëwuñu la nga xoolal xar mu ñu téye ba tam xarit neexut a dégg mais loo koy wutee ci frigo yi lu muy def ci frigo yi maximum 1 semaine doy na bu dee des ci frigo yi 1 semaine doy na waaye jël xar mi saraxe woo ci ñu bari duñu saraxe seen xaru tabaski te yàlla waxul loolu Omar ñu bari duñu saraxe ci seen xaru tabaski te yàlla waxul loolu fa kuloo lekk leen mina ci xaru tabaski bi wat'imul qaani'a na ngeen ci sarax faqiir yi wal muxtara ak miskiin yi yàlla ni kadhalika saxarnaha lakum la'allakum tashkurun maa leen tàggatal xar mi ngir ngeen mën cee sant seen borom yàlla ni soxlawuma yàpp yi kon saraxeel yàlla ni soxlawuma dara deret ji kon saraxeel yàlla ni li ma ci soxla mooy ragal yàlla gi. Omar foo fi déggee frigo ak frigidaire ak congélateur boo ko fi déggee ci aaya bi nga wax ma ko. man gis naa jaween yoo xam ne wax dëgg fa yàlla. ah dañ koy denc ba tam xarit. tànk beeg bopp bi moom tam xarit la jëm.
xam nga loolu moom bul sonn ngeen yi ak sekkeen yi ñoo koy def mais dama ni yàpp yi bu ñu tegee xar mi laa wax séddale ko 3 parties man li ci yàlla wax laa la wax aaya bi amul fenn fu ñu ci déggee frigo ak frigidaire te ni may waxee yow ngeen ak sekkeen yëpp raxas nañ frigo yi teg dañ koy téye tànk yi li ma ci gën a metti tànk yi dañ koy téye tam xarit ñu ni cere tam xarit di tànk yi lañ koy defaree loolu diine la te Omar xam nga lu doy waar am na ko amul xaru tabaski dëkk ci koñ bi Seyda ñu war ko dimbali jàppale wuñ ko dimbali wuñ ko vérifié wuñ ko man nag indil naa la aaya bi ba aaya bi jeex dégguma fi frigo oustaz bu ko xamit te dégg fi frigo ak nañ ko denc loolu yow la dama ni denc bi dëgg-dëgg su neewuñ la buñ denc neewuñ la Seyda buñ denc kenn waxu la lool mais nag quand même booy denc nga denc lu yam fekk ki amul nga wëri ko dimbali ko sax dañ ne la na nga ci saraxe Seyda si ne bu bët yi may xool bët du bëtu ko jël décision saraxe ci yàpp wi c'est la vérité parce que moom man xam naa ko contre na bu baax bu yàgg li may wax ñi contre seen affaire la mais man ay alxuraan laa indi waxuma sama bànneexu bakkan nañu xool li ma wax fa kulu minha wat'imul qaani'a wal muxtara kadhalika saxarnaha lakum la'allakum tashkurun lan yanala luhumukum wala dimaakum walakin yanaaluhu at-taqwa minkum alxuraan ju leer naññ la balaa ngay denc jullitu denc miskin taxaw di jooy jullit di denc fakir taxaw di jooy balaa ngay denc day fekk ñi nga dëkkal ñëpp mu leer na ni am nañu donte la nag ñoom Sénégal dañoo am seen aada ci diine ji mënoo ci dara frigo yi pare na gars yi bu ñu paree dañuy teg jël yàpp yi denc frigo yi ñu saaf ko am ñoo xam sax tuuti la ñuy ñam bu lëggee lañ koy door a lekk fekk am na koo xam ne amul dara c'est pas sérieux ah waaw dañ ciy saraxe de dëxin kenn reewu la ko waaye bu mu paase semaine waaye yàpp ñu téye 1 mois léegi ñoo xam seen yàpp tabaski dina dem 3 mois saraxe wuñ ci yàpp boo ko saraxee du fa yegg. waaw loolu nag génn nga ci cadre charia moom lam la waxoon mooy rendil yàlla soxlawu ci yàpp yu soxlawu ci dara ci xar mi lim ci soxla rek mooy ragal yàlla ji ngay sóoree ni lii xaw tuuti ñu def ko doomu aadama yàlla ni wa fadaynaahu remplacé nañu Ismaïl bi zibin azimin ci xar mu ngand moo tax ki jëndee xaram 2 millions bul ko mere ndax yàlla bi zibin azimin la wax waaye ki nga xam ni xaram am na 8 mois bàyyi ko xaram lu mu tuuti mat na tabaski bul ko mere ba dégg nga li ma wax pour wax la ni la xar mi defe naa question bi encore waa kay waaw béjjén bi nag béjjén bi day sàbbal di ñaan yàlla kii ma jënd nii boo léegi yàlla bu ko kenn mënal dara pepp karaw bu ne ci xar day sàbbal pepp karaw bu ne ci xar mi day sàbbal ba ci wewu xar mi ba ci lu mu mën a doon mi ngi sàbbal di la ñaanal yow mi ko jënd yàlla la yàlla muccal aar la sàmm la beneen bi ëllëg wax nañu ni bu ñu dekkee ma ngay war yaa ngi dégg Omar xar mooma ngay war xar moom moo lay génne direct bu fa nga jëm yaa ngi dégg moo tax xar mi ñu war koo xool bu mu doon xar mu yooy bu mu doon xar moo xam ne bët ba daa pat bu mu doon xar moo xam ne dafa lafañ bu mu doon xar moo xam ne dafa feebar ba ñi xam bu mu doon xar moo xam ne awra la arja loolu sharia wax wala maridan wala awra wala arja bu mu yooy bu mu lappaj bu mu doon xar mu amul suux bu mu feebar boo xam ne bayinul feebar ba daa leer nañ ba nit ñi xam ne kii xar mu feebar la bu mu luu bu mu tëx bu mu gumba am na sax ñuy weddi geen gi bu dee 3 parties la geen gi 2 parties bu ca nekkee mat na tabaski nopp yi 2 parties bu ca desee mat na bu 2 parties demee matul loolu la téere yi bind nit la mu jàng rek foofu la mën a yem mais ñeneen ñi nag nangul leen liñ dox ba gis ko wax ni lii la diine ji ñun ñëpp ci am ay tuubeen lañu Sénégal lañ dëkk dañ bàyyi xel loolu tam
kenn xamul nu mu toll. waaw waaw yooyu xam-xam la xeeti xam-xam yi ne ci xaru tabaski bari na mais aada la xeetu xam-xam yi ne ci xaru tabaski buumu xaru tabaski rek buum gi rek am nga noo koy defee buum gi am nga noo koy defee bépp jigéen boo xamante ne dañ laa kortoon wala ngay bëgg a am problème ci say wér-gi-yaram buumu xar mi ñu takkee ñu jël buumu xar mi am na nuñ koy defee jox la ko nga sangoo ko yàlla mën na laa defal jàmm mbiru aada la. xarum tabaski dem nañ ba wax ci ni mujjeeluk naanam naan gi mujjee naan maanaam bu ñu xëyee ci suba si naan boobu nga jël ndox moomu bépp jigéen boo xamante ne dafa nekk jigéenu wasin toll ci war a am doom buñ ko raayalee yàlla mën naa def mu teel a am doom mu jëlu naanu xaru tabaski bi. bari na yoo xam ne mi ngi ci xar mi place ba mu daan taxaw suuf sa yaa ngi may dégg place ba mu daan taxaw biir boo xamante ni dafa xale boo xam ne dafa toll ci feeñal di am yax boo ko jëlee wis ko ci yaramam ba mu wis ko ci yaramam jël ko suuf soo danga koy denc fu mu daan bari lu muy taxaw moom xar mi soo ko jëlee day tax yaxam du gaaw a mettitu yax du ko sonal bari na yuñ ci nekk yoo xam ni mbiru aada la waaye nag du sharia. amul problème ñoo far tabaarakallaahu yow moom kenn nga ci ñun di ñaan rek yàlla yokk xam-xam bi ndax damay wax ni caméraman yëpp bu ñu meloon ni yow Seydina Omar ci baax gi ci teey gi ci dal gi ci yaatu gi ci jàmbaare gi tabaarakallaahu ñu àndoon ba Nimzaat ànd ba Mauritanie ñu ngi nuyu Cheikh Naama Aydara xalif général des Khadres di ko ziar bu baax a baax nuyu xaaj Njaga Omar nuyul ma Njaga bu baax sama waaja ak sëñ Abdoulaye Diagne nuyul ma ko baax ak Lamine Diagne si kim sama mbokk yu tedd yooyu ziaral ma leen yàlla defal ñëpp jàmm yàlla aañ ak nag suñu jigéen soxna Abi Konaté waaw Adja Abi Konaté kooku moom Omar daal nañ ca Nimzaat yàlla na ko yàlla defal jàmm déedéet yàlla def jàmm ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ngoog jërëjëf maa ngi nuyu ñëpp macha allah.